waa asalaamaaleykum mbokk yi waa Njaareem ñu ngi leen di nuyu di leen ziar seen mbokk seen xarit Mamadou Wende Dieng fii si marché Ndoumbé Diop ñu ngi ànd ak délégué marché bi nga xam ni mu ngi tudd El Hadj Modou Diop Guèye mi nga xam ne tey jii gis nañu situation marché bi ni nga xam ne noonu la nekkee bu ñu fàttalikoo nag jamono yi nga xam ne dañ ko génn marché Ndoumbé Diop dafa lakkoon lakk bi nga xam ne nag andi woon ay jafe-jafe yu tar ay métit ñu ngi ñaanal wax dëgg yàlla ki nga xam ne da doon sauver des vies far ñàkk ci bakkanam muy sapeur pompier bi nga xam ne desee ñàkkoon bakkanam di ko ñaanal yàlla sunu borom yàlla na ko yàlla yërëm te yéexuñu ko Alaaji Modou tey ba marché bi lakkeeg léegi gis nañu fii nga xam ne tey jii mooy marché fii tali la fii ay oto ñoo fi war a jaar tey gis nañ fi nit ñi ñoo ngi fi lal yéen yan jafe-jafe ngeen am ci diggante bi nga xamee ni marché bi lakkoon na ba tey jëm jamono ji waaw bi nga xamante ne bi marché bi lakk na dañuy def rappel ci lu gën a sori ndax avant ñu ñëw fii ci tali bi marché bi lakkee dañoo dem waxtaan ak mairie bi ñu jël ñu yóbbu ñu fa ñuy wax gàddaay fi ñuy wax gàddaay mooy ci côté réseau bi am na foo xam ne ay kàmb la dafa amoon ndox ñu jël ñu yóbbu ñu foofu biñ ñëwee foofu tam ña fa nekk gis na fii kat mënuñu fee jaay ci lañ wëlbatikuwaat dellusiwaat ci marché bi dem te lu jiitu loolu site bi nga xam ne lakkoon na ñun dañoo dem ca site ba mbaaraat fa bale ko mu set mbaaraat fa toogaat fa biñ ñëwee bañ ñe war nañoo commencé te lépp jafe-jafe la ndax bu fekkee da nga nekk ci site boo xam ne dañ la ko defoon ba mu baax nga def ay mbaari sàkket ak mbaari seng ay jafe-jafe la bi loolu amee ñu ne dañoo war a commencé liggéeyu marché bi ñu jël ñu yóbbu ñu fi ñu wax gàddaay mooy ca côté réseau ba te ay kàmb dafa am ndox xur la ñu nekk fa biñ fa demee tuuti gis ñu seen bopp ñu dellu siwaat dem waxtaan ak ki nga xam ne moo fi nekk gouverneur tey nekk Ibrahima Fall nekkoon préfet jamono yooyu bi ñu waxtaan ak moom mën nañu may riz bi nga xam ne mooy riz Serigne Cheikh Mbacké ñu fiy jaay bu ñëwee ba fi nga xam ne fi la yem ak fi mu taqaloo ak riz d'Avignon bi ñu yem foofu bàyyi riz d'Avignon bi mu libre loolu moo waral indi ñu fii te ku ne xam na ne aw naaj koo xam ne dafa newoon ci mbaar mu sedd mu baax boo ko indee ci naaj woo xam ne bu tawee yàlla ji tawee taw ci kawam bu naaj wi di tàng ci kawam nit ñi am ay AVC lu ne nit dund ko yaakaar naa ne loolu tamit lu jafe-jafe la ndax am na ñoo xam tey marché bi ñi ngi koy ubbi yàlla nañ ci egg ak jàmm mais yàlla dogal na nekkatuñ fi te bari na ci ñoo xamante ne bi xam ne dee yàlla moo ko dogal mais nag am na ci loo xam ne mën nañ wax ne sababu jafe-jafe la ndax AVC gi mel ne ku ne xam ne ne ay tension la naaj dana ko joxe ak yeneen ak yeneen ñenn ñi coonaa leen ko teg ndax doon nañ nekk ci place bu baax mujj ñu yàdd seen bagage di dem ci lu may te seen yaram attanu ko mujj am ay feebar ba yàlla dogal ñu wuj seen borom kon mën nañu wax tey bari na ñoo xam ne tey jii da ngay compter say baaraam ne diw ak diw marché fekku leen fi te ñu bëree bëri ay feebar rek yeneen ak yeneen kon na nga xam ne ñun ay jafe-jafe yu métti lañ dund fii nag ñoom ñoo ñu ko mayoon pour ñu jaay fi waaye nag bu yàlla dogalee ñu dugg ci biir it bu boobaa loolu tamit il faut ñi nga xam ne dañoo am ay place ci biir ñoom dañuy dugg ci biir daal di libéré fii waaye nag na nga xam ne fii moom dara weesu maanaam jafe-jafe rek la ndax koo xam ne ab parasol ngay tax ku ne xam ne parasol mënut a téye naaj taw moom dama ko jëlale parasol mënut a téye naaj taw dama ko jëlale nga dund ko parce que depuis 2017 ba tey lu mat juróomi at wala jàpp juróom-benn daanaka ñu di ko dund kon nañ xam ne loolu wax dëgg yàlla métti na trop te jafe yooyu lañ dund fii ñu nekk. waaw jërëjëf comme ni mu ko waxee nii rek moo di ne tout simplement Alaaji Modou wax na ko mu nekk délégué marché bi wax si jafe-jafe yi nga xam dañ ko doon dund wax ak ñu tamit li nga xam ni fan la ñu jógee ba tey jëmmi jamono ji ci toll tey jii nag wax nañu ni le préfet ancien préfet Ibrahima Fall moo leen joxoon fii nga xam ni tali la ñëpp xam nañu ni conditions yi nga xam ni conditions yi métti yi nga doon dund dinañu ñëw nag génnaat fii nga xam ni gis nañ ko nii mooy ni jafe-jafe ay parasol ay mbuus lu neel ngay gis fii ñu daal di koy def tey ñoom am nañ kontaan am nañu mbégte war a jóge fii war a dem fi nga xam ne mooy marché bu bees bi nga xam ne war nañ ko tijji fii nga xam ne mooy le 2 incha allah talaata bu neexee yàlla war nañ koo tijji dañuy ànd ak le délégué de marché dem ci fi nga xam ni moom moo nekk fii mooy marché bi ñu tabax mu nekk lu bees ñu gisandoo xool ñaata étal moo fa am gisandoo ñaata cantine moo fa am defar bi ñu fa defar ndegam baax na wala rafet na wala yi demee noonu dañ fa ànd léegi ñu daal di kii topp leen ñu incha allah rabbi léegi rek ñu ànd ak délégué bi ñu xoolaale visité waale fi nga xam ne mooy site bu bees bi nga xam ne fa lañ defar marché yi bu bees bi. ñu ngi nekk ak nii ki nga xam ni mooy Baye Dame mu bokkoon ci ñi nga xam ne ay victimes lañu ci lakk marché bi nga xam ne xewoon na fi ci ñeenti at wala juróomi at ca gannaaw mu ñàkk ci alal ju bari boobu ba tey nag mu ngi nekk ci ab ruq mën nañu wax ab ruq la nekk di def liggéeyam léegi Baye Dame lay laaj talaata ñu war a ibbi marché bi yow ban sentiment moom nga ci am tout d'abord. waaw sentiment biñ ci am mooy dana metti ci ñun suñuy fàttaliku lakk gi waaye danañ am satisfaction ci li président de la république def
am nañ ko ci bu baax te am nañ ci yëg-yëg bu soulagé nañu daal maanaam bi méttiwaay bi ñu doon am ak doon ko sentir bi mu ñu waxee bis ni ki tey nañu le premier ou bien le 2 danañ ubbi marché bi talaata am nañ ci satisfaction bu baax moom fàttaloo nañu lépp loo xamante ni metti la woon ci suñu biir xol daal moom mag président de la république fàttaloo nañu ko si bis bi ñu joxe date ne ñu danañ ubbi marché bi. waaw léegi xam naa ni wax dëgg yàlla yàkkamti ngeen dugg seen place yàkkamti ngeen tamit delluwaat fi nga xam ne moom fa ngeen nekkoon wax dëgg yàlla tey it gis nañu ni li nga xam ni moom lañ def ci marché bi defaraat bi ak alal ji si def mu nga xam ne état du Sénégal avec le concours de la mairie de Diourbel ñu ànd ci ak le maire Malick Fall loolu si boppam yow ban satisfaction nga ci am. waaw am naa ci satisfaction bu mag a mag ndax boo xoolee ci biir marché bi par rapport ak ñun bu njëkkoon ci li nekkoon ci ay mbaar rek la nekkoon ay ñoxu bari woon ci ak yu mel noonu mais fi mu toll nii boo fi duggee même li ngay jaay da ngay sentir ne maanaam képp ki nga xamante ni mooy consommateur bi bu fi ñëwee bu gisee li ngay jaay dana xam ne marché bi mu nekk marché bu moderne la te loolu li ko def mooy maire ak président de la république loolu it ñu leen ciy sant di leen ci gërëm par rapport ak bu njëkk moom boo ñëwee ci marché bi da nga xam ne def nañ ci alal ju bari tey marché bi am nañ ci feetu ñun waa nga xamante ni dañoo lakkale woon ñu diñu ko defaral. jërëjëf El Hadj Modou jërëjëf.